sëñ Cheikh dañ gis temps yi nga sawar lool ci listixaar ak seet boo ñu ci doon wax loolu ci war daal ma la déggee kuy waaj a takk benn soxna di xel ñaar soxna si baax na am baaxul balaa mbëggeel gi sori bu teelee wax ak yow nga listixaar ko ne ko kii moom baaxul wala baax na. waaw loolu moom sànq rek pour xool ba xam yoon mi ngay dugg nii baax na wala baaxul boo ko am na loo xamante sax mën naa ko mooy secret ñu ko bëgg def xam nga la yastaxlifannahum la moom ngay wirde 313 xam nga ñaan li nga bëgg a xam ci benn mbir nag comme Baye Mass dafa bëgg a takk maya day def la yastaxlifannahum 313 ne sama digganteeg maya bi yàlla na ci yàlla def jàmm wala mu xoolal ma ba xam baax na am baaxul tifli ko rek fanaan tëdd bu yow comme nga bëgg a takk kenn wala kenn bëgg laa takk nga xool tur yi rek bu soobee yàlla lu ma la wax amul sax ma dem te ñëw soo nee sëriñ ci 100 lañ 99 yëpp xaaj bi kenn xamu ci lu bari 1% bi rek a xam lu bari sëñ bi kenn du xam lépp sax wax lépp wallaay la nga man sarax kese yëkkati naa si nit hôpital barki alxuraan du caaxaan du benn nit du ñaari nit du ñetti nit barke alxuraan du caaxaan nekk ci jafe-jafe ñu yaakaar ni moom wax dëgg yàlla kii moom du dundati barke Seydina Muhammad mi ngi dund instant yi génn hôpital yàgg na mi njàng ñi ne légat gi loxo golo la ak waaw loolu nag moom dañ koy kii si ko xamante ni maanaam kuy waaj a am doom la kuy waaj a matu daf koy yombal ba pare nga gis bagage yii ni mu ñànge nii lii moom ku ne moom lépp jëlal ma may la ak benn 200 000 bu teew 200 000 bii ma ko gënal CFA te moom leer na ma ne ku ko bëggoon a jox 4 millions jël lii du nangu. kon loolu 4 millions tuuti na Cheikh. waaw nu ma ko jox exemple quoi. boo tabaxoon kërug Dakar ba mu fees wallaay la nga sim lii moom a ko gënal. wallaay la nga sim may faral di wax rek. waaw. boo duggee yenn si kër sëriñ si. waaw. fekkoo fa garab goo xamante ni. ok. garab bii la. ah kër sëriñ boo dem. fekkoo ko fa rek xamal ne sëriñ bi ayul ci rab. rab bu ñëwee dara la sa mënut. Cheikh borom produit yu baax yi yow nee nga da nga ay ci fay coow. comme nit ki def toj bu rëy wala coow topp ko rek nga jékki-jékki fexe ba kenn du ci waxati. wallaay la nga sim fay coow moom ak wax bi nu mu rëy si àdduna. ak loo mënti def. bu ma la ko liggéeyalee wax dëgg yàlla moom di nga sant yàlla bu baax ak wax ji nu mu toll nag ak lu mu rëy ak lu mu garaaw. am na loo xamante ni su ma la ko joxee lañ sàcc fa nga koy suy. da nga ci xam lu leer. xam ka la sàcc kan la. léeg-léeg moom yéen lan la lii. lii. waaw lii alliwooy gaynde la. alliwooy gaynde. waaw lii pooj bi si pooju gaynde pooj bi dafa am nu ñu ciy liggéey it moom it. der bi waaw. lii deru gol ak deru xojog. deru golo ak xojog. dafa am nu ñu ciy liggéey ci wàllu papier. def naa si résultat bu nekk. fële Amérique. depuis 2005. may nañ ko green card fan yi ku mujj kii nii mi ngi nekk ba Allemagne def na Allemagne 10 ans. barki alxuraan may nañ ko këyit may ko passeport Allemagne. barki alxuraan du caaxaan. mu yokk awra. yow ku bëgg ans jigéen bu tuuti bëgg a yokk ak jigéen bu rëy bëgg a tuuti. jigéen bu bëgg a defar ay weenam moom bu mënoo ci dara. ay weenam wàcc dama naan du koy yéegal. ans ginnaaw nag. waaw mooy produit ans fes bi. ans ginnaaw nag. waaw mooy produit ans fes bi. ñoo xam ne boo gisee seen biir yi rëy. seen tànk yi neew yi. xamal na ne liñ desee si dund gi bariwul. nee na mère bu toogee néeg gis foto suñu Babacar dana foto suñu Babacar da koy xeelu. barki alxuraan loolu lay wax. billahi wallahi wa taalaahi barki alxuraan. bi mu ñëw fii xam nga jooy ak lépp la def tànk yi sax da doon metti ba nga fii avant ma wàcc escalier laa ko fa tànk yi metti. billahi wallahi wa taalaahi. jeex na attention. garab yow ne ko jëlee nii yëg nii une semaine. mu ne lii ndekete xamuñu ne am na Afrique. noonu la ma ko jëkkër ji waxee billaay. di ko nuyu. nopp nag noo koy lijjantee nopp léegi Effenberg yi ci dëkk bi nag jëkkër tëleen mu tëleen jigéen ñi nga xam ne ñi nekk mag jëkkër tëleen. loolu xam-xam bu ñuul la. ay sawu fas la. ay sawu fas. bu ànd ak dara. sawu fas yu ànd ak dara. kenn du ko naan dañ koy sangu am lu ñu koy booleel. fii xam-xam bu ñuul moo fi nekk mais nekkul lu danger Cheikh. bu ñuul kokku bu dagan dal. tere bu ñuul te dagan moo fi nekk. ak beneen façon garab tamit bu ci raxaat ci biir. ak ay deru mbaam moo ci nekk. deru mbaam lii pour toj liggéey la. toj liggéey. bu fekkee ci wàllu suuru pour dindi seytaane. pour dindi lu bare la. am na sëriñ bu siy dóor matta jigéen ñeeg ñenn ñi naan la leen noobal bu ñu xëy naan la raw xaan ñi dafa tàng moo tax affaire di dagg fekk buum bi boo ko xëccee mu dagg loolu du xam-xam sax nañu bàyyi tappale te liggéey waay